الله الذي علم الآدم الأسماء كلها الحمد لله حتى يرضى وصلاته وسلامه على نبي المرتضى سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم. أيها الحضور الكريم في هذه البقعة المباركة، أيها الحضور الكريم بين الذكور والنساء، أحبابا وأصدقاء ومسائقا وسادة ممثلين، نحييكم ونرحب بكم ونسلمكم سلام الذي أولى سلام. أول من سلم النبي صلى الله عليه وسلم هو أبا ذر الغفاري. هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yu tedd yi fi daje ci góor ak jigéen, ëmb ay mag ak i ndaw, dajale xarit ak i soppe, boole ulamaa ak i aimma ak i doomu soxna ak i notable, képp ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant ak sa jëmm laa leen di jaglele nuyoo bi yàlla jox ñu mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, nuyoo ga lamboo jàmm yàlla, lamboo yërmandep yàlla, lamboo barkep yàlla. nuyoo ga composé wu ci juróomi baat mu di assalaamu aleykum wa rahmatullah. gannaaw bu ñu ñëppalee nuyoo bi ñëpp, ñu ngi jaajëfal mbokki jullit yi fi daje, waaye ci biir nuyoo googu noonu lay jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ Amadou Ndiaye, moom mi nga xamante ne moo waral bis bi. nuyu tabarakallahu sëriñam sëriñ Aliñ Jigéen wala sëriñ Jigéen. sëriñ Aliñ Jigéen ñu ngi lay nuyu bu baax di lay siyaara, nuyu mbokk jullit yi fi daje ñépp tabarakallahu. noonu la ñuy def nuyu ñi nga xamante ne ñoo bàyyi ko ci xadara gu tedd gu sell ga di tabarakallahu Misr Ali Ndiaye, kilifa sëriñ Hamadou Ndiaye di sëriñ Mansour Ndiaye, di sëriñ Mansour Ndiaye yebal doomam mu di daam ànd ak ku ñu tuddee Ousmane Ndiaye di maggu sëriñ Amadou Ndiaye ak ñu mu àndal ñépp. ñu ngi leen di nuyu tabarakallahu sëriñ Birane Ndiaye ànd ak délégation bi nga xamante ne ñoo bàyyi ko Misr Ali Ndiaye. ñu ngi kontaan ci ñépp ñi dagg seen yiite ñëw teew fi, ndax nit booy sonn na ngay sonn ci li nga xamante ne moo la tax a jóg, mooy ci yàlla. te jaajëfal googu noonu nag mooy daje gi ngeen daje fii dagg seen yitte yéen ñépp, ndax nit mun naa luwe baas, luwe ay chaise, waaye nit boo defee loolu ci sa mënin munoo luwe nit ñi ba ñu ñëw teew ci sa tànt. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. jotaay gi nag li ko waral ni ngeen ko xamee chaque at dañ koy def saa bu sëriñ bi defee tafsiru quraanam nekk ci ba weeru koor gi jeex, dafay mottali tafsir gi daal di ko tëj ba beneen at gi ñëw tabarakallahu ñu continuer waat nekkaat nañ nekkee woon wala tàmbale waat fañ yemoon. jotaay gi nag nekk jotaay goo xamante ne
jotaayub motalib tafsir koo xamante ne mu ngi nekkoon ci daara ji di jàng di góorgóorlu tabarakallahu ci mettitu daara ci xiif gi ak mar gi ak rafli gi di góorgóorlu mook sëriñam sëriñ Amadou Ndiaye di góorgóorlu moom ba yàlla def mu war a tafsir alquran mu góorgóorlu sëriñ bi di koy jàppale ci loola di koy jàppale ba mu tafsir quran war kaa mottali tey jii tabarakallahu ñu boole ko def ko benn mottali goo xamante ne ci mottali tafsir gi sëriñ bi di def waaye di mottali taalibeem war kaa jox tabarakallahu sahaadaam ci mottali gi nga xamante ne mu ngi koy mottali tafsiram gi programme gi nag niñ ko bëggee tëralee moo di ne dinañ ubbee jotaay gi jànge ko jàng alquran Papa Xaali moo koy def gannaaw loolu nag bu noppee ñu jox sëriñ Njigéen mu def li nga xamante ne moo di tabarakallahu programme am ci yeddaat nit ñi ak yu xeetoog loolu gannaaw loolu nag saa bu loolu passé ñu jox Mor Top mu mottali nga xamante ne moom la war a mottali mbokki jullit yépp war kaa déglu taataan ko gannaaw loolu saa bu ñu noppee ci loolu dinañ mottali xatmul quran gi jox ko Ibrahima Kebe su ko defee noonu la ñu bëgg a tëralee programme gi képp ku nekk rek na ko teewlu taataan insha allahu njëriñ dina rot ci bërëb bi maa ngi ñaan nag ñi nga xamante ne ñoo yore programme gi ci wàllu film geek yu xeetoog yooyu noonu nañ programme xool nu ñu organiser wu gën a rafetal tabarakallahu jotaay gi ña nga xamante ne ñooy seddale gën a programme seen bopp ba lépp rafet insha allahu ñu wàññi taxawaay geek yu xeetoog yooyu gannaaw bu programme bi tàmbalee insha allah bu soobee yàlla ñu jox Muhammad insha allah Muhammad bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين ينفقون أموالهم في سبيل الله أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا
لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا قمنا وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى فبأي آلاء ربك تتمارى صدق الله العظيم.
barakallahu Cheikh Muhammad wàcce barke alquran ci sa jëmu ji ak sëriñ bi sonnee ba alquran gi nekk ci sa dënn barakallah ñu nuyoowaat tabarakallahu ñi nga xamante ne ñoo doon yegg si noonu bàyyee ko fee ci onkaat daara imam Muhammad Taal ñëwee ci ndigalam ñu ngi leen di nuyu bu baax sëriñ alxaaji ñu ngi lay nuyu bu baax a baax Taal su ko defee nag noonu la ñuy def ñu woyal programme bi ñu teewlu ki nga xamante ne mooy sëriñ bi sëriñ Aliou Njigéen mu woyal programme bi dimbale nit ñi ñaax ndaw ñi waaye nag fàttaleen mag ñi jàngal ndaw ñi fàttale mag ñi ndaw dañ koy jàngal waaye mag dañ koy fàttali su ko defee insha allahu tafaddal yaa seex bismillah balaa ñuy tàmbali ñu bokk defal dog ki ñu bokk ñàkk ñun ñëpp muy Serigne Bachir Ndaw mi nga xam ne kenn la woon ci kenn diine yi ci xam-xam ak ci jikko ak ci ragal yàlla ak ci juddu yëpp mu matal te lislaam yëpp bokk ko ñàkk rawatina kër gi ñu toog tey ñu bokk defal ko benn fatiha ak fukki lixlaas ak benn salaatul fatihi yéene ko yool bi ak woy dawli yëpp ñaan yàlla mu nangul ñu liggéey bi ci barkeem te saxalal ñu ونور ما تلونه هدية واصلة متصلة إلى روح عبدك الشيخ محمد البشير عمر الله اللهم اغفر له وارحمه واجعل الموت راحة له اللهم إن كان محسنا فزد بإحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده اللهم أسكنه فسيح جنة الفردوس مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. kon ñu jublu ci mottal liggéey bi dars bi mooy juróom-benneelu fukkeelu dars ak juróom-benn ki firi juróom fukk nag ak juróom firi ñetti saar taw ko waaye dafay joxe teraanga rek loolu moo tax mu joxe lii teraanga jooju mu joxe yàlla na ko yàlla delloo moom itam te gërëm yépp a'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-faatihi lima ughliqa wal khaatimi lima sabaqa naasiri al-haqqi bil-haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة شيخ احضري لنا بهذا المحضر
ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بسفر سورة الإخلاص لني تنبلي مكة la wàccee ñeenti aaya la allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamdu bismillahi mi ngi tàmbalee ci turu yàlla arrahman yàlla mi yërëm bépp mbindéef arrahim yàlla wi yërëm ngay gëm yi alaxira qul waxal huwa naka li mbir tey mbir allahu yàlla ahadun kenn la njëkk ñuy wax ci firim saar mi njiital ay ngeneel yu aju ci wàllu saar wi bokk na ca ngeneel yooyu mooy suratul ixlaas buñ xaajee alquran ñetti xaaj benn xaaj bi suratul ixlaas présenté na ko ñu ne lu waral loolu ñu ne alquran dafa ñëw pour xam la yàlla tabaraka wa taala xam la yàlla ci jëmmam xam la yàlla ci melokaanam xam la yàlla ci jëfam qul wallaahu nag lamboo na xam la jëmm yàlla ci tabaraka wa taala lamboo hin boo xam ne benn saar wu dul moom fekk ko ci ñu ne xadaraat yi ñett lañ xadara boo xam ne jëmm yàlla ji moo labal lépp muy xadaratu zaati dara nekk fa lu nekkam gi ak xadaratu sifaati ak xadaratul afaali suratul ixlaas nag matal na ci xadaratu zaati ñu jëmm yàlla ji tabaraka wa taala loo xam ne benn saar jëlu ko ci kon dafa mel ni li alquran doon jàngale moom jël na benn pàcc bi jëlin boo xam ne kenn jëlewu ko ni moom looloo tax ñu tudde ko sulusul quran yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog bis Abu Dardin di ñëw Abu Dardin mook Jibril ñu ngi taxaw moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam Jibril ne kee di ñëw de Abu Dardin la sallallahu alayhi wasallam ne ko da ngeen a xam Abu Dardin mu ne ko ci ñun la gën a siiw sax ci yéen yonent ne ko lu ko may loolu sallallahu alayhi wasallam mu ne ko ci tuutil boppam ak bëri jàng lixlaas kon ndeke tuutil sa bopp dana réyal nit ku tuutil sa bopp ci biir nit ñi malaaka yépp xam la dina tudd loolu moo ëpp njëriñ bëri jàng saaru lixlaas may na ko loolu amoon na benn waaye benn saxaaba bu daan jiite ci masjidul Quba waxtu wu jiite mbooloo mi rek bu jàngee Fatiha dana jàng lixlaas wala bu jàngee beneen saarit dana ci teg lixlaas mu demam yàgg mbooloo mi ne ko sa lixlaas ji nag bëri na benn nga bàyyi ko wala ngay ko jàng moom kese mu ne moom daal mënta bàyyi lixlaas suñ bëggee mu jiitee leen noonu suñ ko bëggul ñu seet beneen imam bu dul moom waaye moom du bàyyi lixlaas mukk mbooloo ma daal di ñëw ci sallallahu alayhi wasallam ne ko wax ko loolu mu ne ko waa lu waral lixlaas gi nga ne doo ko bàyyi mu ne ko dama ko bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bëgg gi nga bëgg ixlaas moo la dugal ajana dana ñu ko yàlla boole loolu kon taqrir la xadis boobu mu ngi saxee ci saxal mooy def loo xam ne sallallahu alayhi wasallam yëg na ko mu noppi ci wala mu accordé ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekk ci Tabuk ñu gis niir yi Jibril daal di ñëw mu ne waa Jibril lii lan la niir yu bari yi mu ne ko malaaka yi wàcc ñu bari parce que Muawiya ibn Muawiya al-Laysi moom moo faatu ñu gis asamaan si leer lool mu ne lu waral lii Jibril ne ko Muawiya ibn Muawiya al-Laysi moo génn àddina ca Medina yàlla yebal juróom-ñaar fukki junney malaaka ñu koy jullee ji mu ne Jibril kii lu ko may lii mu ne ko daf daan bëri lu muy jàng suratul Ixlaas bu taxawee bu toogee buy dox bu déem ak bëccëm dafa bëri lu muy jàng lixlaas loola moo ko may lii bokk na ci ngeneeli saar bi dañ da wax ne koo jàng juróom fukki yoon yàlla yëkkati la juróom fukki junne ci ay daraja koo wàcceel la
sipil la ay bakkaar juróom fukki junne ci ay ñaawteef bindal la itam juróom fukki junne ci ay jëf yu rafet soo yokkee mu yokk lii la julli di am ba pare bàyyi ko fi di sànq seen temps ci lu bari ci lu ko jarul bis ci bis yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokk na ci ngëneelu saar wi sooy tëdd sa lal nga jàng ko tëddee ndeyjoor nga jàng saaru Ixlaas téeméeri yoon su yàlla defee borom faatu te guddi googu dañ ko naan jëlal sa ndeyjoor rek nga dox ba dugg ajana loolu ci ngëneelu saar bi la bokk ku ko jàng juróom fukki yoon ñu jégal la bakkaar juróom fukki at loolu it rot na ci hadiis bi rot na ne ci ngëneelu saar bi ku ko jàng fukki yoon yàlla tabaxal la njinde muy étage mu ne ku ko jàng ñaar fukki yoon nag mu ne ñu tabaxal la ñaari étage ci ajana mu ne ku ko jàng fanweeri yoon nag mu ne ñu tabaxal la ñetti étage Omar ibn Khattab ne ko étage yi de kon dana bëri yonent ne ko yàllaa gën a bëri loolu lii it beneen ngeneen la boo xam ne yow daf lay jaaxal ndax jullit yi lii dañ cey jotut wala dañ ko gëmut wala boog dañoo yaafus rek yaakaar naa kuñ ci waxoon boo jàngee junne Ixlaas ñu jox la étage fii ci Mbuur da nga naan sama liggéeyu ndey la yow doo daa xëy fen ci njàng Ixlaas ngay faatu benn étage rek laa la wax xaguma Ndakaaru Mbuur gi laa wax benn étage rek kuñ noon boo jàngee Ixlaas junne ñu jox la ko boo soobee yàlla étage yi Mbuur yi dana jeex ndax li nga jàng Ixlaas ba yëpp jeex léegi nag fukki Ixlaas nga am étage su àjjana te loolu te la fitti loolu ak càggante la moo tax yal nañ yàlla bàyyiloo xel lislaam bàyyiloo ñu xel ngëneel yi sallallahu alayhi wasallam di maye ci lislaam bokk na ci ay turam tur yu bari am na ko lu ëpp ñaar fukki tur tuddal nañ ko moom saar bi dañ ko tuddee surat Ixlaas dañ ko tuddee tajrid dañ ko tuddee tafrid dañ ko tuddee tawhid dañ ko tuddee an najaat ñu ne lu waral loolu ñu ne koo jàng mucc ci mbugalam yàlla tabaraka wa taala nisba dañ ko tuddee nisba ndax sababu nusul bi dafa ànd ak moom dañu sallallahu alayhi wasallam yow sa yàlla ji moom fu mbokk dañuy bëggoon nga waxal ñu moom ban qualité la comme ñoom seen yàlla yi dañ koo yett yow sa yàlla ji lan la alquran ñëw ne ko sa yàlla ji day moom lii la qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad maanaam bu ñuy wax nit fu mu bokk kon yàlla buñ ko doon wutal dentité qul huwallahu ahad doy na taarif ci xam ne kan mooy yàlla ku ko dëkkee jàng da nga bokk ci wali yàlla yi tabaraka wa taala képp ku ko xamit xam nga sa borom naka noonu wana xam nga sa borom te itam lamboona taaru yàlla tabaraka wa taala dañ ko tuddee leer dañ ko tuddee suratul muqassas ñu ne lu tax ñu ne day setal nit ci bakkaar dañ ko tuddee muawisatu ñu ne lu waral loolu ñu ne muawasaat yi ñett lañ Ixlaas Falaq ak Naas yi ak Biraq ak Naas ñetti saar yooyu moo lañu tuddee muawasaat mooy saar yi musluwaay yi dañ ko tuddee asasa mooy fondation parce que ci la yàlla fondé juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf wallahu ahad mooy fondation diine itam ndax diine tawhid moo ci jiitu te jël na ci lu ci kenn jëlut dañ ko tuddee mahdar ñun lu waral loolu ñu ne boo koy jàng malaaka yi dañuy teew dañ ko tuddee mudakkiratu ndax day fàttali ki koy jàng yàlla tabaraka wa taala dañ ko tuddee as-samadu dañ ko tuddee suratu baraa dañ ko tuddee suratu noor li yëpp ay tur la yu aji ci wàllu saar yi Qurayshin dañu laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko tàqale nga suñ mbooloo mi ŋàññi suñu yàlla yi deseel suñu xel yi léegi daal su fekkee lii nga nekk da nga mel ni benn waay boo xam ne da nga koy dégg ci rajo yi muy coow rek fekk na daa bëgg lum daj rek su fekkee luñ la jox moo tax ngay coow waxal ñu dajale la xalal li nga bëgg yépp ndax nga may ñu jàmm bari na ci nit ñi ko dégg muy coow fekk na gëmu dara poosam bu baax rek lay wut
mu ne ko su fekkee jabar la bëgg ñu tànn jigéen ñi gën a rafet jox ko te ñu am jàmm su fekkee dafa dof ñu dajale li ñu am yépp dem faji ji ko su fekkee dafa bëgg nguur ñun ñëpp ñu nangu jiital ko muy suñ buur te noppale ko xam nga lii nii lépp lu ni di xaccoo ci taaru àddina gaaral nañ ko mu ne leen duma dof bëgguma alal du jigéen ju rafet moo ma yëkkati du am nguur man yonent laa bu yàlla yónni mara leen woo jëmee ci jàmm yàlla lii rek mooy li xew yàlla dong ñu jaamu ko ñu ne ko ñun ñaam ñetti téeméeri yàlla ak juróom benn fukk ci ay xirim suñu xaajo yi fajuwut nga bëgg ñoo xoo ci benn jaamu yàlla loolu mënul nekk yow sa yàlla ji lan la ji ñuy xoo ndax ci xaalis la jógee ko wala ci or wala ci weñ gu ñuul wala lan la alquran wàcc ne laysa kamithlihi shay yàlla kenn melut ni moom duñ ko nattaleeg dara dellu wàccaan ne wa ilahukum ilahun wahid laa ilaha illa huwa rahmaani rahim seen yàlla ji benn yàlla la mooy yàlla te kenn du yàlla ko dul moom mooy aji yërëme ci way nekk yëpp mooy aji yërëme ci way gëm yëpp mu wàcc ne itam ci xam le yàlla moom saar bi tabaraka wa taala ñu ne yonent bi salaay salaam li la xamal ne alquran yonent bi waxu ci dara mooy waxal ci sax daf koy waxaale xam nga buñ leen a waxal li nga war a def mooy wax rek nga war a def waaye xul gi ko yàlla wax sax xul googu sax buy jàng da koy waxaale kon wax dara du ci waxi boppam yonent bi salaay salaam njëlbeenal saar bi alquran naan ko naa xul jottale lii yàlla di la wax soñu cee wàññi soñu cee yokk ba xul gi alquran indi sax buy jàng daf koy jàngaale xul wallaahu am na xul xul yaa kaafiruuna am na xul naka noonu xul huwallaahu ahad qul a'uudu bi rabbil falaq qul a'uudu bi rabbin naas yii yëpp am nañ xul ñu ne waaw tabbat yadaa moom lu ko teree am xul ñu ne waaw tabbat yadaa ŋàññi Abu Lahab moo ko tax a jóg te Abu Lahab kat nu mën a melit waajur la ci sallallahu alayhi wa sallam te yàlla du ko wax ŋàññal sa waajur inaa tey naakal amut xul lu tax dafa ñëw pour yàlla mooy yonent bi lañ wax luñ ko war ta wax yàlla ñëw di ko défendre isa jaa itam amul xul ndax yàlla koy wax teraanga jëm ko defal li tax tabbat amul xul moom mooy bàyyi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu deret muy Abu Lahab mu bokk Abu Talib benn baay moo ko Abdullahi mi jur sallallahu alayhi wa sallam benn baay moom la alquran bi ngaññi ci saar bi te yàlla dafa bëgg am teggiin dafa bëgg yar boobu mu bëgg bu daf koy jàngale ci téeréem daf koy jàngale ci yonentam moo tax yàlla daf koy dégaase moom waxal ko boppam li mu ko bëgg a wax waaye du wax sallallahu alayhi wa sallam waxal sa baay nangam inaa ataynaakal kawsar yonent bi lañ wax ne ko yow ab tax nga mooy njàdde nga ndax doom joxam mu dem yàlla ñëw defal ko raddu xulul ko yàlla wàccee qul yaa kaafiruun mooy dafay signé pak mook yéeféer yi wan leen ne li ngeen nekk leen ci ma nekk ci li ma nekk li ci kanam du ma bàyyi li ma nekk li ci kanam du ngeen bàyyi li ngeen nekk kon nag ku ne na tànn lam tànn tañ dem alquran ñëw wan ko ndimbalam ci sajaa wan ko ŋàññam ci noonam boobu di Abu Lahab naka noonu ba pare nag digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal qul huwallaahu ahad waaye tabat nangu ko wax xul ba ci Muusa mi nga xam ne bi ko yàlla di xebal ci Firawna ak lu mu bon bon moom Firawna yàlla daf ko ne boo demee waxal ak moom ci yar ak teggiin ndax bul fàtte tiraanga jim la defal ndax ci loxoom nga yaroo loolu bu ko sànni fa qulaa lahu qawlan layyinan kon yàlla dama jàngal nite ba ci ni muy jëflante ak xéeféer sax kon kuy jàngale ku la defal tiraanga bu ko ñàkkee teggiin rawatina nag ko xam ne sa bàyyi na ci deret moo tax tabat amut xul qul huwallaahu ahad wax bañ waxee ci xàq yàlla tabaraka wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yàlla jël
ne ko kaay tontul ma ndax bi ñu waxee ci sa xàq man maa la tontul. yàlla tabaraka wa taala mooy ki mat ci jëmmam doylu ci jëmmam jooju doylu goo xam ne day def ba faw. ñun dañoo soxlawoo doom lu tax ñu soxlawoo doom mooy doom ñaar rekk lay jëriñ mooy boo fi nekkee mu jàppale la boo fi nekkatul mu continuer la nga doon def. yàlla nag soxlawut ku ko jàppale te du dee moo tax yàlla soxlawut doom pour dee ba bëgg ko la jàppale defee woo doom dara. yonent bi sallallahu alayhi wasallam doomam yëpp rawatina yu góor yi ñëpp dañoo faatu te mataguñ mu kallaf mu jigéen ak xeefeer yi di ko wax njàdde mooy ko xam ne bu dee yëppam jeex yow daal jaroo xulóot ndax sa mbir jëmul kër ndax amoo doom boo dee mu jeex. alxuraan wàcc ne ko ñi lay wax njàdde ñoo ñooy njàdde ndax li tax yow tey réew moo dem fekk fa sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te sëtu Aboo Lahab sëtu Aboo Jahal doo dégg kenn di ko déclaré kon ñoom ñooy jeex. kul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa naka liy mbir tey mbir allahu yàlla ahadun kenn la. ñu ne mubaalaxa moo tax ahadun dàq gi moo gën a matale parce que dàq ak waahid dana jël waaye du matale comme ni ahad matale. boo ne diw laa yuqaawimu ahadun mooy kenn tolloowut ak moom waaye boo ne laa yuqaawimu waahidun mën nañ caa teg bal isnaani wala bal salaasa mu ngi mel ni dàq ak la naafiyatul jins ak bu nekkul naafiyatul jins. dàq ak ahadu day matale dara du ko bàyyeeti dàq nga day jël yépp moo tax yàlla jël ahad kon na kiira la jox xam ne foo ko fekk nafiyoo koy jiitu ci dàqam. ñetti maqaama yi diine di jàngale it yàlla jëfandikoo na ko ci ñetti turam yi mu jëfandikoo ci njëlbeenal saar bi. huwa allahu ahad ñu ne yàlla man mooy ñetti maqaama nga ne ahadu ñu doog a wax waaw. sëriñ bi daf koy jàngale mu koy misaal ci ñetti taalibe mu ne taalibe bi yàgg ci daara ji su fekkee sëriñ bi dafa génn bu taalibe yi toogee ba mu yàgg ñu ne mu ngee ñëw taalibe yi yàgg kenn du laajte mu ngee ñëw kan la ñoom buñ ne mu ngee ñëw rek xam nañ ne sëriñ bi la ñoom ñëppay defar seen toogaay. am ko xam ne bu ni mu ngee ñëw moom yàgg gut fi def naan kuy ñëw ñu ne ko sëriñ bi mooy ñëw mooy allahu mu doog a defar toogaayam. am ko xam ne boo ko ne sëriñ bi mooy ñëw def naan sëriñ ban koo koy génn du yurndoo mu ne koog la ñoom rek koo koy asaabu simaan ndax moom kenn yàlla gi sax fokk mu teg ci ba doog a mën nangu. loolu mooy ñetti melokaani yëpp yàlla junj na ko ci bopp saar bi. huwa naka liy mbir tey mbir demiru saanu la allahu ahad di ko topp moo koy firi moo tax ba soxla xooraa bi yéen ñi jàng nangu. kon wallahu ahad waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen yàlla kenn la te duñ ko bokkaale kenn la ci jëmmam kenn la ci melokaanam kenn la ci turam kenn la ci jëfam. yàlla mooy ahadu yahud bi ne moom ñëw ne moom ahadu la mu ne diwitam ahadu la man ahadu la waaye ne ko déet ahadu kay duñ de limu yow mënoo doon ahadu di ndax li tax mooy sa xam gi da ngay sosu yaa ngi sosoo ci ñaar ndax xam nga ndey xam baay kon ñaar a jaxasoo nga doog a mun a xam kon wéy ngaa do kenn bi nga ñëwee àddina itam guddeeg bëccëg moo la séq wéy ngaa do kenn lekk ak naan moo la séq wéy ngaa ci do kenn nelaw ak xeexu moo la séq dund ak dee moo la séq liñ la toggalee yëpp ay yu limu la yu dul jeex kon mënoo doon ahadiyatu kenn rek ko moom moo di yàlla. qul huwa allahu ahad mu daal di koy baamtu mu ne allahu samad ndax li tax ahadu nakira la te nakira kenn du ci naatal maarifa te as-samadu maarifa la te it as-samadu ku ñuy jublu mënoo ko yóbbu ci damir ndax ku ñuy jublu ku ñëpp xam la war a doon te allahu mooy tur wi nga xam ne moo yóbbu tur yëpp te benn yóbbuwu ko moo tax ku ñuy jublu kuñ xam la war a doon looloo tax mu baamuwaat allahu mu ne allahu samad yàlla mooy kuñ jublu ci mbooleem xaaja yi loolu
pour ñu xam ko ndax mënuñoo jublu kuñ xamut alquran wax na ne xéeféer yi boo doon laajoon ku bind asamaan ak suuf danañ la wax ne allahu wala in saaltahum man xalaqa samawati wal ard la yaqulunna allah mushrikiina yeeg xéeféer yeeg ñëpp dëppoo nañ ci amug yàlla gi tabaraka wa taala ne moom lañ jublu ci xaajoom mooy ki nga xam ne ku ñëpp soxla jëm ci ku ñëpp war a xam la doom kon maallul kubri mu ngi jógee ko ci ahadiyatu maanaam nangul yàlla kennam gi loolu lañ defut waaye ñoom ñëpp xam nañ ne yàlla moom xam na dàq gi dàq ak nakiira gi nag dafay tax mu gën a matale rek dagan na borom bi tabaraka wa taala ci luxa bañutoon nga ne qul huwallahu ahad as-samadu arab du nangu ngay jël samadu di ko naatal ci ahad te muy nakiira suñu borom tabaraka wa taala tuddal na boppam allahu ne kenn la tuddaat allahu ne mooy kuñ jublu xamuñu kenn ku dul moom ci soxla yeeg jubluwaay yi ku dul moom lam yelit yàlla moomu jurul kenn wanam yuulat juree suko ñu ne lu tax mu jiital lam yelit mu jël lam yuulat te balaa ngaa jur kay daa fekk ñu jur la ñu ne waaw njureel lañ ko saxalal askane nañ yàlla moo jur te kenn waxagul nag maa jur yàlla kon nag booy tuuma da ngay dàq liñ la tuumaal dàq li nga xam ne xel war naa njortu ñu tuumaal ko keneen askanee la ko ñu ne waaw Maryam moo jur Iisa kon Iisa buñ ne doomu yàlla la yàlla ne man juruma kenn kon dàq nañ jureel ci Iisa buñ ne Maryam yàlla la te Maryam jur na yàlla ne man juruma kenn kon Maryam du yàlla ndaxte Maryam jur na kon moom jurut te Iisa dañ ko jur moom kenn jurut ko te Iisa dañ ko jur Maryama jur na Iisa jur nañ ko ñaar yooyu nag yàlla mu ne defuma ci benn man juruma kenn te kenn jurul ma jiitu na ne suñu borom tabaraka wa taala moom mooy kenn ko xam ne labal na kennam gi lépp lu dul moom yàlla tabaraka wa taala wax nañ ne Iisa daf ko jàpp muy doom yàlla ne déedéet man adopté wu ma kenn defuma kenn muy suñu doom ala innahum min ifkihim la yaquluna walada allah mu ne seen ak seen dong moo tax ñu ne yàlla am na doom wa qaalu taqasallahu walada ñu ne yàlla daf ko adopté yàlla ne déet ma taqasallahu min waladin yàlla jàpp kenn muy doomam kon jàpp dàq na njureel dàq jur dàq adopté mu dàq ko dàq boo xam ne itam yéen ñi jàng naxu xam ngeen ne lam day soppi mu daarema maat mooy jur te du mos a jur juruñ ko te kenn du ko mos a jur wala nekk loo ñeel yàlla ku fa nawle duñ kenn yàlla kenn du nawleem te képp ku jur rek am nga nawle ndax njëlbeenal ki nga jur sax sa nawle la loolu moo tax doom du nekk jàmm te balaa ngaa jurit foog nga xam sa nawle doog a mën a jur kon si yàlla dàqee nawle loolu itam dàq na ak njureel yàlla tabaraka wa taala rod na ne saar wii xadis rod na ne ajana ju teew la ku xam qul wallaahu ahad rek dal di tàbbi ajana ñu ne lu tax ñu ne ajana ju teew la ñu ne parce que li tax mooy bànneex bu dëppoo xel dëppoo xel loolu ajana rek la nekk wala ci xam yàlla te soo jàngee qul huwa xam nga yàlla tabaraka wa taala dëppoo naag bànneex dëppoo naag xel loolu moo tax ñuy tuddee maarifatu billahi mook saar bii ñoo ko bokkale mooy dafa dëppoog bànneex dëppoog xel suñu borom tabaraka wa taala doomu aadama dafay bëgg xel dafay bëgg ku mu hóolu dénk la li nga xam ne mooy ay tiraangaam bakkan itam dafay bëgg ku mu hóolu ne lim soxla bu ko sàkkoo nga jox ko te loolu ci yàlla rek la nekk yàlla mooy buur bi nga xam ne loo xam ci lu rafet mu dencal la ko yàlla mooy buur bi nga xam ne itam lépp lu bakkan soxla mooy ki ko xam loolu nag ci yàlla rek la nekk
ak xam borom bi tabaraka wa taala te lixlaas jël na ci lu ci kenn jëlul bokk na ci ay ngeneelam itam mooy saar la woo xam ne doo wenn saar wuñ koy tollaleet ci ngeneel yim jël ci yàlla tabaraka wa taala ba xam ne boo ko jàngee rek noppaleet nga ci xam yàlla wuutu na leneen lu dul moom soo koy jàng itam xajana ju teew la ñeexal ki koy jàng tabaraka wa taala suratul falaqi allahu akbar makka la wàccee juróomi aaya la allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar wa lillahi alhamdu bismillahi rahmani rahim qul waxal a'uuzu maa ngi muslu bi rabbil falaqi ci borom suba ñu ne sababu nusul bi mook saar bi ñëw muy naasi ñoo bokk sabab bu tax ñu wàcc ñeneen dañoo njabeer yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki ko njabeer mooy benn yahud bu ñuy wax Labid bun As'am mu nekkoon Madina dafa jël ci karaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di desee jëmmam bi dëgër fukki pas-pas ak benn pas-pas bu nekk mu jëm ci puso dal di koy takk ci jëmm jooju mu desee dal di koy dugal ci benn teen mu njabeer yonent bi sallallahu alayhi wasallam njabeer googu jeexital ci moom ba nga xam ne mujj na yëg ne am na lu ko jot benn bis Jibril daal di ñëw mu ngi ànd ak benn malaaka mu ne kii lu ko jot mu ne ko kii de dañ koy njabeer mu ne ko njabeer mu ne Labid bun As'am mu ne ana njabeer ga mu ne mu ngi ci biiru abi sarwaan biiru si arwaan sala njabeer ga nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di xeewal Ali ibn Abi Talib mu dem dugg ca teen ba génne njabeer gi ñu nga fekk teen ba soppeeku ba mel ni deret ñu génnee ko andi ba ñëwee fukki pas-pas yi ak benn Jibril na ko jàng andil ko ñaari saar yii saar aaye bu mu jàng benn pas-pas dal di fecceeku mu yëg ci jëmmam ji xoyaf ba pas-pas yépp jeex saar bi ñaari saar yi jeex fukki pas-pas yeeg benn dal di jeex mu mel ni ku ñu xeewoon dal di koy xeewi yëgatut ci yaramam dara yàlla saafara ko tabaraka wa taala njabeer du jeexital lu mooy ci coobare yàlla ndax alquran wax ne wa maa hum bi darriina bihi min ahadin illa bi idnillah su soobee yàlla mu bàyyi ko mu jeexital saar yi mooy muawwazatayni mooy Ixlaas Falaq ak Naas yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosul tëdd te jàng ko te nee ba ci feebaru ndeyam sax suñu yaay Aïcha lay wax mu jàng ko tëfli ko ci loxoom yi di ko raayal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala mu tëfli ko ci loxool yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax moo ëpp barke jël loxool yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko raayalee jëmmam bi qul a'uuzu bi rabbil falaq waxal ne maa ngi muslu ci borom suba ñu ne falaqa mooy lépp lu xam rek parce que lépp lu xam mu ngi xamee ci lu hubbeeku wala mu génn mu dal di sàccee ko ci lura jant bi buy génn day xotti asamaan si dal di génn tooba buy sax day xotti suuf si dal di génn lépp luy xam rek mu ngi xottee ko ci dara dal di génn yàlla tabaraka wa taala mooy ci xamal lépp lu xam lu jógee ko ci ñàkk ñëw ci xam rek yàlla mooy ka def loola aalam yi ñaar lañ aalamul mulki ak aalamul malakut buñ ne mulku mooy li ngay gis buñ ne malakut mooy li nga gisut mu ngi mel ni xaybu ak shahada mu ngi mel ni àddina ak alaaxira mu ngi mel ni yëg-yëg ak maana mu ngi mel ni ruuxu ak jëmm yooya ñaari ay tur lañ waaye mutaraadif lañ waxtu wuñ tuddee bii rek moo présenté ba ca des suñu borom tabaraka wa taala comme ñàkk dafa niroo guddi mu nirale xam ak bët buy set ndax guddi ñàkk lay nidoot kon bët buy set falaqala ku jógee koo ci ñàkk jëm ci xam it falaqala ndax yaa ngi ñàkkoon te yaa ngi war a jëm ci xam wax leen ne maa ngi muslu ci borom suba maa ngi muslu ci xar fajar gi génnee leerub jant bi génnee ci lëndëm ak ñàkk indi ci leer ak xam bi min sharri ma ci xay lépp loo xam ne xalaqa bind na ko xay lépp lu yàlla bind maa ngi ciy muslu
moo xam li feeñ moo xam li nëbbu wa min sharri ma ak xay lépp loo xam ne wa min sharri xaasiqin ak xayu aji lëndëm isa waqaba ndem lëndëm gi tàbbi na ndaxte lëndëm guy ñëw ñaare defkatu yu bon yépp heure boobu ci la ñuy profité di def seen yu bon ya ñuy def yàlla mu ne kon muslul ci xayu lëndëm buy tàbbi wa min sharri nafaasaati ci xayu aji tëfli fil uqadi ci ay pas-pas waxal ne maa ngi muslu ci xayu képp kuy tëfli ci pas-pas ñu ne lu waral mu andi nafaasaat ñu ne waaye jamoo la parce que nafaasaat jamooy jigéen la lu tax mu andi jamooy jigéen ñu ne labit dafa amoon ay doomu jigéen ñoo ko daan jàppale di ko fasle ci njabeer gi moo tax mu andi jamo mu ana salim wa min sharri xaasidin ak xayu aji xañaan isa xasada ndem fesal na añaanam gi ay xañaan yoo xam ne dem na ba nga xam ne xañaanam gi nëbbatu ko suñu benn bàyyi daara nag daan na wax ne politiciens yi ko gën a nidu ndax li tax ko xam ne li muy wax yépp pour nga wàcc mu yéeg la loolu mooy min sharri xaasidin isa xasad lopp ci coole rek wàccal ma yéeg la nañ la dàq jël ma la loolu nag xasad fa la mën a yem ñu muslu mu ne xañaan tuddi koroon yonent ne na xañaan tuddi koroon mu nekk xéeféer mu ngi bokk ci bakkaar yi gën a mag dafay lekk jëf ju baax comme ni sama de lekkee mat xañaan mooy li nga xam ne ku ci nekk moom mooy tooñ te heure bu nekk day mel ni ku ñuy tooñ waaw loolu xañaan kat rek moo koy mel xañaan kat du nekk sang te itam doomu aadama yàlla def ko bindee sib ak topp foo fekk doomu aadama balaa muy topp dara rek day fekk xam na lu war a tax mu war koo topp léegi nag yàlla li tax ñu war koo topp mooy def ñu defal lu bari dig ñu lu bari looloo tax mu xeewee ñu topp ko léegi nag xañaankat dafa mel ni li yàlla jox nit ñi pour ñu bëgg ko war koo topp moom loolu la bëgg a dindi te loolu su ko dindee li muy indi mooy yàlla dootul jar ñu da ko topp mooy dafa mel ni ko bëgg a folli yàlla looloo tax xañaankat musibaam du jeex te tafsir bi day wax ne mu ne xañaankat daal doo ko doon misaal dafa mel ni ku yor ñetti xeer dangaa sànni benn bi mu yàq sa bëtu ndeyjoor fekk na waa ji nga doon sànni nga sànni aat beneen bi mu yàq sa bëtu càmmoñ nga dellu jëlaat beneen bi mu damm sa loxol ndeyjoor nga jëlaat beneen bi mu damm sa loxol càmmoñ kon li nga def yépp ci sa bopp la dellu si maa yi dañuy wax ne dafa amoon benn buur mu dëkk ak ñaari borom xam-xam kenn ki mu fonk ko lool bu nekk muy déyaa rek moom ndegete kenn kan ko xañaane cër boobu bis ci bis yi mu ne ko yow de sawaa ji yaa ko bëgg de waaye boo xamoon lim lay wax mu ne ko lum lay wax mu ne ko nee na sa gémmiñ gi dafa xesaw mu ne loolu nan laa koy xamee mu ne ko boo ko xooyee di déyaaleeg moom da nga gis muy taf gémmiñam gi mu ne ko xool ma ko mu daal di génn moom waa ji koy xañaane daal di xoo waa ji jox ko ñam yu xeñ yi laaj ak sobleeg yu xeñ yooyu ba mu lekk ba pare balaa moo raxasu rek mu ne ko buur daf la soxla yàkkanti naa raxasu ni mu waree mu daal di ñëw buur di deyaaleeg moom mu jël mbubb mi daal di taf ci gémmiñ gi buur ne kon kii liñ ma wax ci moom dëgg la daal di bind leetar jox ne ko demal ci gouverneur sangam bind ci leetar bi ki yor leetar bi bu ñëwee rey leen ko ngeen fees ko xamb ci der bi ngooñ ngeen yónnee ma ko waa ji génn ak leetar bi fekk na buur buy mayee rek ci lay bind waaye buy mbugal du nangoo bindal boppam loolu la buur di def ba tey foo fekk buur ki mu bëgg a mbugal wala mu bëgg laa tooñ dafay wax ci gaay ni ñu tooñ la ba pare mu protéger la loolu mooy jëfinu buur bi du bind leetar bi comme leetar mbugal la parce que day yàq seen image te ñoom seen image daf leen di topp looloo tax toujours bu ñu bëggee def lu ñaaw dañ koy def loo nit protéger nit kooku loola nag kere dafa mer ba moom moo bindal boppam leetar
bi mu bindalee boppam leetar waa ji génn gàddu leetar bi mu ne ko lu la buur defal moom mi ko doon xañaane mu ne ko buur de leetar bi na ma jox mu ne naa ko yóbbu ci gouverneur sangam mu ne ko buur a ko bind mu ne ko moo ko bindal boppam kay mu ne ko yow de sa affaire baax na buur moom su bindee rek day maye suy mbugal rek lay bindloo keneen comme moo ko bind nag doo may leetar bi wax a wax ba waa ji may ko leetar bi mu daal di gàddu leetar bi ñëw ba mu ñëwee gouverneur bi ne ko buur day nee na ki andi leetar bi naa ko rey fees ko jël der bi def ci ngooñ yónnee ko mu ne ko du man de du man laajal buur mu ne ko laaj man buur du ma sant ma koy laaj daal di koy jàpp rendi ko fees ko bii ko ngooñ ba mu fees mu yónnee ko buur bi mu ñëwee buur xool ko gis ne ki ko doom rambaaje la mu xoo borom xam-xam bi ne ko borom xam-xam bi saa yu ñëwaan ñaari baat yi la koy wax rafetal jëmee ci képp kuy rafetal jëmee ci yow kiy ñaawal bàyyi koog lu ñaawam bul fayeeku lii waxtu ñëwaan ci buur loolu la koy wax ba ko buur xooyee mu ñëw keroog buur wax ko baat yi ñu ko daan wax ne ko loo joteeg diw mu ne ko diw de yëgu ma luñ jotee mu ne ko yow loo doon wax ci man mu ne ko man waxuma ci yow dara de mu ne yow waxoon ne sama gémmiñ dafa xesaw mu ne subhanallah man loo jotee yow bay wax loolu mu ne ko damaa gis bis may wax ak yow ngay jël morso di ko taf sa gémmiñ mu ne ko waaj ci ko diw moom moo ma xoon jox ma lu xañ sañu maa tonu maa raxasu ni mu waree ma yàkkanti loolu bëgguma la lor ci xet gi moo tax ma doon taf sama gémmiñ buur ne ko koo def lu rafet defal ko lu rafet koo la def lu ñaaw baxee koog lu ñaawam gis nga ko alquran moo ko gàttal wala yahiqu makru sayyi illa bi ahli wa yamkuruna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirin dëgg-dëgg yi bu ko gaa yi xamoon noppale suratu naasi allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamdu saar bi itam moog bële ñoo bokk saw bu nusool qul waxal awoosu maa ngi muslu maa ngi làqu bi rabbi naasi ci borom nit ñi maliki naasi ci buuru nit ñi ilaahi naasi ki yàllaay nit ñi min sharril waswaasi ci xëy aj jax-jaxal alxannaasi kay faraakoon alxannaasi kay nëbbuhaakoon muy seytaane mooy kiy jaxal ci xol doomu aadama di ko digal lu bon luñ xam ak lu bon luñ nëbbu mooy kiy far tudd yàlla ci xol nit ak di far yëg yàlla ci xolu nit saa yoo tuddee yàlla mu làqu xamasa saa yoo sàgganee yàlla mu commencé xaat jax-jaxal maanaam booy tudd yàlla dootul xam effet waaye demut dafa làqu soo bàyyee tudd yàlla nag moom day continuer liggéeyam waxtu woo ñàkkee tudd yàlla yaa ngi ci min sharril waswaas waxtu wooyu tudd yàlla moom nekk na ci xamasa làqu na ndax tudd yàlla daf koy dàq allazi seytaane mi nga xam ne yu waswisu day jax-jaxal fi suduri naas ci dënd nit ñi minal jinnati laala moom jinne seytaanew jinne la wan naas ak seytaanew nit parce que lu ci nekk alquran yaxal na ko shayatinal insi wal jinni léegi nag boo jàngee naas yi muslu nga ci seytaane yooyu yëpp ñu ne waaw lu waral qul a'udhu bi rabbil falaq mu andi benn tur yàlla fii mu andi ñetti tur yàlla muy bi rabbin naasi malikin naasi ilaahin naasi ñu ne waaw parce que li tax mooy falaqi xay jëmm lay muslu xay jëmm nag moo gën a xoyof ndax jëmmi moom ñaar rek nga ci man mooy mettital wala ray te loolu du yàq diinaay nit boo mettitalee nit te ñàkku diinaam natt nga ko jox natt doo koy jural ngëneel soo rayee nit te yàqu pas-pasam mën naa am ray gi jural ko xajana waaye yàqoo ci diinaam dara léegi nag seytaane moom xayu pas-pas la xayu pas-pas moo gën a garaaw moo tax yàlla indi ñetti tur ndax moom daf lay yàqal fi yàqal la fële mooy seytaane sëriñ bi daan ko firee itam mu ne ñetti turi yàlla jëfandikoo yi jàngale na ci saar bi ñetti façon doomu aadama yi nekk ci kaw suuf muy xale yi toll ci yar dafa war a ànd ak yërmande
mu ngi mel ni gàncax guy sax bees duñ ko forcer dañ koy tete mu ne rabbu yàlla bi rabbi naasi yàlla miy borom gune yi ndax gune yi rabbu lañ soxla mooy ku leen yéene njëriñ di leen segal lor mu ngi béyee ko ci rabbaayu rabbi mooy kuy dindi li baaxut ci yow te yokk li baax ci yow loolu mooy rabbu loolu la gune soxla mu ne maliki naasi yàllaay waxambaane yi waxambaane moom doole la xam doole nag kenn mënu koo régler lu mooy mu gis doole jugub bu ëpp bosam doole ji ëpp bosam rek koy régler boo xamul doole ji ëpp bosam rek mu foyee la loolu moo tax waxambaane moom malik lay soxla buur rek fu mu yàqee rek police ñëw na gendarme ñëw na soldat ñëw na mooy tax moom mu dellu gannaaw ndax xam na lu mu xam ci doole te gisagut doole ju ko ëpp josam moo tax kooku malik lay soxla mu ne ilaahi naasi ki yàllay mag ñi ñoom léegi jeexal nañ ñoom seen yitte yëpp mooy bëgg yàlla xaj na buñ nekkoon ko sant sàll it nekk ca làmb ja di lagg wala ca yeneen yi it léegi xel mi dellu si na fekk tudd yàlla rek lay bëgg day caalawu ñëw ci sàppe mën naa am sax muy njëkkalante micro yi ak sàppe su njëkk si parce que fàtte na leen defoon yëpp léegi yàlla rek la dese kooku mooy ilaahi naasi yàlla rek lay soxla moo tax saar bi ñetti façon nit ñëpp yàlla yaxal na tur wiñ soxla woo ale rabbu la soxla woo waxambaane malik la soxla woo payi ñoom ilaahi lañ soxla woo ku ci nekk nag foo ci dem fekk fa yàlla ju mat sëkk ju la deferal li ngay wut ñu musli yàlla ci ay bakkan ay jinne ak ay nit kon ci tënk loolu lañ doon mottali ñu tàmbali la sa bopp tafsir bi rek comme ni ñu ko sëriñ bi di defe ne alxuraan daf ñuy wax ne waxtu ngeen jeexalee rek tàmbali leen yonent ne nag ñen ci jëf mooy xillul murtahil ñu ne ko luy loolu mu ne mooy boo jeexalee minel jinnati rek tàmbali at fatiha am na ñu ci dem ba xam ne balaa ñoo jàng xam mu sax bu ñu wonee jinnati wa naas rek dañuy dalee fatiha jàng ba ci muflihuuna comme ni sëriñ bi def fii ñu doog a jàng xam mu ndax mooy li gën ci jaamu yàlla bismillah ñuy tàmbalee ci sur yàlla arrahmaani yàlla mi xeel bépp mi def ci àddina arrahim yàlla mi yërëm way gëm yàlla aqra alhamdu cant laay ñeel na yàlla rabbil alamin yàlla mi borom bindeefi arrahmaani yàlla mi xéwal way gëm yi yàlla mi xéwal mbindeef yëpp parce que rahman moom ku gëm ak ku gëmut xeefee rek jullit yëpp yàlla dana leen jox xéwal dana leen yërëm parce que àddina xaalamu sabab la ku sabab lu rek jot ci xéwalu yàlla yi arrahim ki yërëm way gëm yi kooku xaalamul hikma la li ñuy sabab lu pare na léegi séddale fi des ku sabab lu wutoon doo am dara kenn ku ne la nga sabab lu woon ci la yàlla di feeñal hikmaam te ngay jëriñu moo tax rahim way gëm yee ko moom maliki yawmi diini kay buuru bi su fay ba yaaka yow yàlla dong na'budu la ñu jaamu mooy yaaka yow dong nasta'iin la ñu sàkk ndimbal idinaa yal nañ ñu gindi as-siraata yoon al-mustaqima bara aji jub siraata allazina yoona ña nga xam ne anamta xiwal nga alayhim ci ñoom mu ngi dalal xel yi parce que yoona ñu ngi xiwal fële dañ fay séddale xiwal koo ko wax rek mu ñëw wuyu si moo tax yàlla yoona ñu ngi xiwal la jël waxul yoona ña ñuy mbugal waxul yoona ñañ rendi waxul yoona ñañ tëj te li yëpp dal na yonent yi xayril maxduubi den ñuñ mere alayhim ci ñoom wala daalliina den ñuy way sànq bismillahi rahmaani rahim alif laam miim yàlla xam lim jubli ci araf yooyu daalika kitaabu boobu la téere laa rayba de sikki fii di ci nekk ko dan jub la lil muttaqiina ñeel ñi ragal yàlla alladiina ñi xam ne yu'minuuna danañu gëm bil xaybi ci kump muy ajana ak safara dekki ak la ca gannaawam wa yuqiimuuna ñu di taxawal as-salaata julli wa mimmaa razaqnaahum liñ leen war sagal yunfiquuna ñu la ci dundale mooy ponk lislaam yi alladiina ñi xam ne yu'minuuna danañu gëm bi maa ci li nga xam ne unsila wàcceef na ko ilayka jëm ci yow wa maa li nga xam ne unsila wàcceef na ko min qablika njëkk la wa bil aaxirati ci àllaaxira hum ñoom yuqinuuna ñu daway wóolu ne lu am la ulaa'ika ñu mel melokaan yi alaa hudan ñoo nekk ci njub mi rabbihim bu tukkee seen borom ulaa'ika ñoo ñu day hum ñoom al muflihuuna ñoo di way texe ñooy way dugg àjjana yi ëllëg yal nañ ci yàlla boole sadaqallaahu al-aziim
mu ngoog barakallahu Serigne Aline waa Ngom ñu ngi lay sant bu baax nga xam naa Ngom kii mooy sama bilaal yow la ko baax mooy daan ma dal ci jumaa ji bii sa jumaa ji bii ma ngay dama daw làq rek waaye gars yi moom jërëjëf ma baaxum marhaba baaxum waaw noonu ko daal alhamdulilah kii sëñ Amadou ñu ngi lay gërëm xam naa damay joxe sama kàddu rek man waa gars yi ñu mottali li ci des kàddu yi ngërmande rek parce que ndaw nga mënoon ngaa nekk ci lu bari li nga nekk nii it xam na leneen loo man te loolaa gën a yomb moo gën a xumb gàmmo macha allah li man ci gàmmo su ko toppoon du sampu daara te fu mu fanaan tey boo lëgee feneen dàq te xam ngeen ne gars yi li ñu joxe ci taabal yi moo ëpp la ñuy joxe ca daara ya kon nag soo tànnee toog ci daara ji loolu pas-pas la te lii nii ku tafsir baqara ba minal jinnati wan naas mottali ñetti saar tawul la dafa ñëw ne ma damay tafsir pare na yaa may jàppal bis ma ne ko Sénégal day ñoom bisi seen bis yëpp samedi ak dimanche la te ngaa dem seet rek fu la arrangé yaag sew nit rek ñun ñu fekk si la ci foofu mu ne déedéet foo ma jàppal rek baax na ma ne ko may dem de dama am kilifa te mooy sëñ Daara Souleymane Jigéen moo ma jàngal gis nga fii bañ fi dal def mottali tafsir ba tey alxames lañ koy jàpp ndax li tax tey mën ngaa tuuti waaye ëllëg mën ngaa rëy te nit buy pootu dafay xool njabootam gi ci gannaawam ndax danañu mën a pootu ànd ak moom soo sóoraalee sa bopp ëllëg bu njaboot ñëwee mën naa jur fitna ndax ñi nga jàngal ñi ci ëpp mën nañoo doon ay jàngalekat nekk ci daraay jàmbur soo ko defee bisu samedi wala bisu dimanche ñu war a ñëw samedi duñ jàng war fay hendu dimanche duñ jàng war a ñibbi altine duñ jàng ñetti fan duñ ko jàng te soo xamee téeméeri taalibe xam mu jot nga xañ ku nekk ñetti fan bu yàggee mu jur yàq nañ ko def alxames ji rek te itam li nga wane taalibe yi ñoo ci am soxla te taalibe yi pour ñu ñëw mu yomb danga koy def bi si ñàkk jàng ñoom su ñëwee du yàq dara ñeneen ñi ci des nag ñoom buñ ñëwee baax na waaye buñ teewalee baax na buñ mënta teew it buñ teewalee baax na te ñoom bi si ñàkk jàng bi si jàng buñ mënta ñëw it mën nañoo yónnee te suñ yónnee moo gën seen teewaay gi sax waaye nag bis bi jàngkat yi mën a teew boo ko ci defee li nga wane ñoom ci lañ koy gis waaw loolu moo tax ma ne ko kon nag nañ ko def alxames xamut ci benn weerante mu fekk si ñu ci yal na ko ci yàlla fekk si yàlla saxal bis bi te barkeel ko ñu ngi nuyu doomu sëñ Mansour Njaay bi toog sëñ daam di ko wàcc waayam di ko ndokkel moom itam di nuyu baayam di ko sagal ci Amadou mi nga xam ne ci njabootam la bokk moo ko xuuf yaral ko boppam ba jox ko soxna xeewi ko mu yokk liggéeyam fii Mbuur looloo ko fi indi ñun dafa ñëw pour wetlanteeg ñun wóolaranteeg ñun waaye xam na kilifa googu nag ci diine la doxee kilifa képp ko do diine ci kilifa ak diine nag su la magee ci diine rek sa kilifa la kon ni mu doyee sa kilifa noonu la doyee ñun itam suñ kilifa te noonu lañ ko nangulee itam nag yal na ko yàlla sàmmal ko njabootam ñu ngi lay jottali nuyoo ca moom di jottali nuyoo waa dëkk ba yépp itam ndax kat man fiñ ne waa sëñ Aliou Ndiaye la turandoor di boobu dëkk ba sama turandoor la waaye am naa fa ay général yu mag muy Amadou mi muy sëñ Aliou Ndiaye mi ñu tuddee borom dëkk ba muy sëñ Fallou ak rakk ji sëñ Bas ak rakk ji wax dëgg yàlla Fallou moo fi njëkkoon nekk sax ñoom ñëpp jaar nañ ci daara ji dëkk nag boo fa xamee ñeenti mbokki taalibe yoo xam ne ñëpp ay ñi ci gën a rëy ci dëkk ba lañ bokk ca ña ñuy sogo dëkk boobu mënatoo faa tuuti wax dëgg yàlla ñu ngi leen di yóbbante nuyoo bu baax ak sëñ sa mag jële
ñu ngi lay ndokkel yooyu itam ci bis bi ak suñu mbokk sëñ daara yi toog ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm di leen ndokkel ci liggéey bi ngeen nekk di leen wax ne téye leen mu dëgër parce que li tax mooy liggéey la boo xam ne yàlla moo tànn ñi mu ko jox te loolu du samay waxi alxuraan la yàlla nam doon yónnee yonent yi ñi ko liggéeyal noonu la yónnee borom xam-xam yi ñu wutu borom xam-xam yi di ko liggéeyal du moo ñu neex moo tax ñu toog du bëgg xaalis moo tax ñu toog du bëgg daraja moo tax ñu toog yàlla moo ñu natt taaj ñu ci summa awrasna alkitaaba allazina stafayna min ibadina yàlla moo wax ne man sama téere bi may tànn ci sama jaam yi ñi ma koy jox pour ñu liggéeyal ma du Muusa ka waane de waaw du neexit moo ñu ci bàyyi waaye yàlla la sëñ ba waxoon taalibe ba da ko noon ah sëñ bi ñun de jàng bañ dugg ne dañu cee forcé duñ doyee mag rus koo bàyyi loolu de mooy ñu ci taaj waaw biñ dugg ne dañ cee forcé biñ doyee mag rus koo bàyyi loolu daal mooy ñu ci taaj waaye xañ na yàlla itam coobareem la ñu ci tànnee yal nañ ci teraanga yëpp fekk te yàlla gërëm ko ñu ngi ndokkel soxna si itam te di ko ñaax ci lim def noonu parce que jigéen wut dara rek koy dimbale jigéen ak taalibe bu réyee wut dara du am dara bu tayelee wut dara du am dara te yiw gis nga toggal sa jëkkër weer fóotal ko xat lalal ko darab bi mu jaar yëg-yëg ba mu ca am mën naa xëpp la nga den def yëpp parce que lii soo ko gisee day xam ne lii borom dafa bëgg dara léeg nag mën naa am aada la sax ci la fekk maamam yeeg yaayam ñu da ko def mu da ko def rek mën naa mujj ba du doon dara ndax day mujj nekk aada waaye lii moom ku bëgg dara rek koy def ku bëgg dara nag mooy am dara de waaw moo tax Amadou téel sa soxna si wax dëgg yàlla sest bi mu def yaakaaru na toog yal na ko yàlla may lim yaakaar yëpp ba def ko ci njabootam ak taalibe yëpp ñu ngi leen di ñaax ngeen téye daara ji ñu leen di ñaax ngeen dimbale seen kilifa ngeen sagal seen kilifa ngeen fonk seen kilifa parce que dem dëkk du ñàkk yoon te kenn ku ne yoon wi la yàlla jaarale soo bëggee dem ci yoon woo ngay jaar yoon yi nag li ci ñàkk yoon rek moo bon waaye soo xëyee xam yoon rek mën ngaa dem lii problème nag mooy nga bëgg a dem te doo xam yoon ku génn nga ne askay doo yàgg am askay dangaa topp ci kenn naan askay ba ñu ne la askay yow xam nga askay suba ko toppati rek xorma la waaye ku topp kenn ba am askay kenn du la topp ba nga am askay te Amadou na leen yàlla tànnal na ngeen ko tànn fonk ko xormaal ko jël bis bi muy seen bis ngeen jox ko xàqam su ngeen ko defee rek yàlla fekk ci leen si li ngeen fi jëlee itam subaa ñi ngeen koy jox danañ leen def noonu ñi ngeen koy joxaat def leen noonu barke bi mën a wàlle dem ku ci sénte sa bos it foog ne sa bopp nga moom nga ko def sa garab bu dul meññ nga yóbbaale rek yal nañ ci yàlla musal maanaam jërëgeen jëf barakallahu sëriñ Aliou jigéen ñuy kontaan bu baax waaye di ñaan yàlla wéral la kartanal la guddal saw fan ba li ngay liggéey ci diine gi yàlla dooleel la guddal sa fan ba nga mun kaa mottali def ko ci mbokk jullit yépp ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallama geste bi rafet na lool kontaan nañ ci liñ ciy wax nag maa wasala man wasala illa bi xurma waaye nag maa saqata man saqata illa bi tarkil xurma nee na nit fa ngay jëm su fekkee